def ay jaam. ñàkk a respecté suñu loi ak suñu constitution. te Seydina Omar ibn Khattab nee na matastahbatumu naas faqad waladatuhum ummahatuhum ahraara li tax ngeen bëgg jël ci def leen ay jaam te bu leen seen ndey di jur ñu nekk ay gor. ok léegi teg loxo bu ñu teg loxo sëñ Bara Ndiaye moom lan mooy doon taxawaay bi. waaw taxawaay bi moom sëñ Bara Ndiaye teg loxo gi bettu ko man xam naa ne bettu ko. parce que man jege naa ko te xam naa ko bu baax a baax. jamono bii ñu koy teg loxo wala avant ñu koy teg loxo man waxoon na ma lu mel noonu. waaw dama koy wax di ko répété ay plusieurs fois. xam nga loolu toog nañ man ak moom un jour dugg ci otoom ñuy dem mu ni ma oto bi dafa man ma ne ko taalal sa clim bi oto bi dafa tàng mu ne ma ko war a dem ci kii ba kaso yi Macky Sall yi naka ngay ragale ay aw tàngoor naa wax na ma lii moom. ma ne ko man li déw mooy kaso mu ne man dinaa dem. foo ko teg mu ne ma parce que Macky Sall li mu bëgg. ku mel ni man du ko nangu. ne ci réew mi lu ko neex def du ko neex wax nekk fekk ni tam lu leen neex def lu leen neex wax te nit ñi dañ leen di xalamal wala ku leen mën di xalamal dañ ci prison bi man nekk ab prisonnier boo xam ne damay ne ci kaso dafa ma gënal nekk ab prisonnier ci samay xalaat nga xam ne ni ma ko xalaatee bu ma ko waxee noonu loolu sëñ Bara ma ko wax. léegi nag li ñu ko jox li chef d'inculpation yi ñu teg ci kaw wala chef d'accusation yi ñu teg ci kaw. man amu ci bu ma ci nit mën a sol sama bopp bi ma gëm ko. parce que am na ku fi jiitu woon ñu ko wax imam Alioune Badara Ndaw ñaa luñ ko waxoon dañ ab terroriste la. te lu ne ci coono après biñ ko waxee lan lañ ñu wax. dañ koo setal. voilà dañ ko seet terrorisme. Ousmane Sonko mi yóbbu leen bàyyi. depuis 200 télé yeeg rajo yi benn plateau la ñu organisé ci fi yow du yow lañ doon wax. parce que biñ ko waxee lan la ñu wax moo xam ne ñii dañuy taawaan. ok Cheikh Bara Ndiaye comme que xamoon na ni dina dugg kaso lu waral kon bañ ko tegee loxo mu daal di entame li nga xam ne mooy. dégguma la waaw nee na moom bu ñu xamee dina dem kaso moom Cheikh Bara Ndiaye pourquoi muy entamé ab grève de la faim yooyu noonu. ah oui parce que loolu ci combat bi la bokk xam nga maanaam yow ki la yóbbu prison. moom moo xam ban yoon lay jaar ngir yóbbu prison waaye yow ban yoon ngay jaar pour mener sa combat yow dañ ko xam. parce que kay moom day gis na moom ay alkaate moom ab juge moom ay juge moom lépp bu ko neexee appliqué ay loi dal ci sa kaw yow itam ba tey am nga benn moyen de combattre boo xam ne yow ni nga ko gisee nga koy combattre rek loolu dafa bokk ci ay méthode yoo xam ne méthode de guerre la loolu la ok xam ne lii dana am wala daañu la def nii du tey itam yow itam nga am sa pexey bopp maanaam kay li nga xam ne bu ko neexoon def mu def comme solution yow nga wóoree dina dem prison bu ko neexoon du fa dem ndax bu xëyoon daal di tàgg Macky Sall daal di kañ waa kër Macky Sall du dem prison waaye combat bi moom combat bi nga nekk ci bitti di dox say soxla du bokk ak tey ba nekkee prison combat bi ngay mëne. ok léegi signalé Walf bu ñu dagg moom lan mooy seen taxawaay. waaw signalé Walf bi ñu dagg loolu yaakaar naa ñoom Walf. lii du problème ci ñoom parce que ci jamonoy Sidy Lamine Niass yéen a ngi koy fàttaliku xam nga. njëkkoon nañ ko dund ci Abdoulaye Wade mooy télé boo xam ne moom toujours ci lii lay dox. toujours lii mooy seen aada lii mooy seen baax. Macky Sall tëjoon na fi seen compte fàttaliku leen ko mooy bi muy door a ñëw 2013. parce que li tax muy wane yoo xam ne waru ko wane te booba de Macky Sall wax naa ko waaw Walf maa ngi koy wax di ko waxati. ne leen voilà yéen Macky Sall bien sûr yéen a ko yanu ba mu dem ci pouvoir ngeen jox ko seen plateau muy wax. parce que li tax muy ni muy xalaatee mooy. bu leen bàyyee liberté bi leen Abdoulaye Wade joxoon ngeen wéy am ko di ngeen tungoom keneen mu nangu pouvoir kon tax moo tax du ci bañ dara. moo tax wala ne ki la njëkk a reer ku ne war na law reer léegi nag coupure bi ñu coupé signal Walf ñaata yoon lañ ko def ci at mi ñaata lañ ko ci def nit mënu ko wàññi moo tax du problème ci ñoom waaye nit en tant que président da nga am yoo xam da nga koy dépassé am da nga koy jomb maanaam benn groupe de presse képp yow nga yor ab décret yor ay policiers gendarmerie yor mboole appareil d'état benn groupe de presse képp nga xam ne boo ko évalué woon lépp matul 10 milliards nga sëgg ci rek mel ni ko sëgg ci lu am solo. ok mais xam naa fi ñu koy jeexalee mooy lii lépp la lañ mën a def ba jàmm dellu soir parce que président wat na dialogue ngeen ne du ngeen dem est-ce que jàpp ngeen ne loolu it taxawaay bu baax la. waaw man xam nga bokkuma Pastef man bay dem ak bañ a dem xam nga. waaw bokkuma ci parti yi yëpp bokkuma ci benn parti bokkuma ci benn organisation boo xam ne organisation politique la. wala société civile wala et cetera. ku am sama xalaat di ko wax la waaye man damaa gis ne dialogue bi di ci dem ak yàq sa tàngal parce que ñun dañoo am problème mu dialogue xam nga ban problème la ñu am. waaw suñu dialogue dañu dialogue woon ak suñu dañu waxtaane woon ngir def ay référendum voté ay loi loola bu ñu ko defee jàmm am waxtaan nañ ba noppi li ñu waxtaanee woon dañ leen wut a def loolu laay faral di wax te dama koy continuer di ko wax dañu waxtaanee woon dem ba da yóbbu ko ci référendum voté ko fii muy deux mandats kenn mënut a am lu ko wees mooy Macky Sall moom na accepté ne moom mënul dem élection yi na accepté ne itam ñii muy téye en tant que intérêt politique dafa leen war a bàyyi ñu dem ci élection lii bu ñu ko defee jàmm dellu si amul ñaar amul ñett leneen li ci des lépp loolu ci def bëgg jàmm dellu si du sotti parce que li ci def nit ñi fu ñu bëgg a jaar ngir indi jàmm forcé nit lu mu bëggut la te nit ku ko forcé lu mu bëggut mu taxaw jàkkaarloo yow. ok léegi yéen seen taxawaay pour ñu féexal Ousmane Sonko parce que Bougane dem na rencontré kilifa yi wax na ko jafe-jafe yi yéen aussi seen taxawaay lan la en tant que ku dëkk foofu. waaw ñun moom suñu taxawaay ñun Ousmane Sonko moom
ñoom ñoo féexul waaye Ousmane Sonko ñàkku la féex naa dem ko tëj ci biir këram googee daal di ko garde borom bi ñuy garde Macky Sall xam nga mu ne ci biir këram nag di jàngal alxuraan bu dégg bëccëg waxtu wu ne yokk ak jaamu yàlla am waaye nag ñoom dañu xam ne ñoom en tant que ci tel état bi lii ñuy def nii gis nga defuñu ko pour jéem a indil problème Ousmane Sonko de pour moytu seen problème bopp la parce que xam nañ ne moom bu circulé woon ci mbedd mi bu circulé ci mbedd mi doon rek duñ ko mën a téye gis nga sëñ bi ma jox la ci benn yetti point rek waaw allez-y yoo xam ne te di nga comprendre ne ñii nii li ñuy ragal mooy saway génn parce que bu génnee mbooloo mi génn te mbooloo mi génn ba demee neneen gis nga boo xoolee biñ ko convoqué ca Mame Mbaye Niang ba xam nga dem na nguy ji yoon daa ngi fàttaliku waaw bu baax dem na fa ba dikk bañ def ay enquête te waa Sénégal yëguñ ne Ousmane Sonko wuy ji na yoon Ousmane Sonko bi mu demee ci ba xam ne lii politique la ci la woote bi mu wootee ne moom buy dem nañ ko gunge avant muy egg état bi dañ na lu mburu dajut ci taal biñ koy woo ci Adji Sarr ji itam avant muy egg dañ nañ ci lu mburu dajut ci taal biñ demee ba xam ne moom bañ ko bëggee am prison yi état bi dañ nañ lu mburu dajut ci taal ñoo xam ne moom bu nekk biir këram moom mooy li sedd ñoom mooy li am jàmm ci ñoom même biñ koy atte ci dossier Adji Sarr bi joxuñ ko convocation notifié wuñu ay avocat dara pourquoi jàpp nañ ne buñ ko joxee convocation bu jaaree ci yoon nit ñu toppati ko ñoom duñu mën a maîtriser la situation encore une fois li tax ñu barricade keroog suur bi nga xam ne mooy suuru procès bu demoon nit aussi la même chose tax ñu ne ko coppet mel ne ko sàcc ci dem denc këram lu mel noonu tax ñoom gis nañ ni waxtu wii Ousmane Sonko mu ne ci mbedd di traîner dana lay indi problème Ousmane Sonko mu yóbbu tribunal dana lay indi problème léegi Ousmane Sonko nag mos nañ maanaam fu mu nekk biir këram coow du jib moo tax ñu téye ko biir këram ne comme nañ ko téye woon biir këram keroog biñu weddalee verdict bi doxoon dégg ma Mame Mbaye Niang loolu moo waral barricade bi Ousmane Sonko ñàkku la féex jërëjëf Ousmane Sonko nag na Macky Sall ak waa këram ñi yor ay vise ak yor seen bind ak seen i pilim gis nga ñoom bi ñu yoree loolu am ci ay sañ-sañ ñun ginnaaw yàlla ñun ñoo leen ko dénk parce que ñun ak ñoom ko bokk amul ku ko doon na ci ndeyam wala bàyyam ñun ñoo ko bokk ak ñoom jërëjëf dégg nga amuñ pexe wala man bu ñuy tax ñoom ñu fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection jërëjëf merci beaucoup kilifa gi ñu ngi lay gërëm baax xam naa du yàgg di nga fi ñëw teew bu ko defee ñu waxtaanee ni gën a yaatal mbir mi incha allah jërëjëf merci beaucoup ñu koy gërëm bu baax a baax sëñ Modou Astou Mbacké moom la ñu doon jokkoon noonu ci téléphone bi di ko gërëm di ko sant xam naa peut-être du yàgg dana fi teew bu ko defee ñu gën a yaatal ci par rapport ak waxtaan yi nga xam ne jot nañu ko annonce tout à l'heure jërëjëf aca kon mi ngi noonu loolu la ñu loon tey ci seen Feeling Matinal ñu bàyyi Bamba mu tàggatoo. waaw en tout cas di am mbégte rek ak contentement di gërëm aussi mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi doon ñu teelu depuis bi ñu commencé ba léegi donc li rek mooy Feeling Matinal lépp loo xam ne daal yaakaar na ne bu ñu fa jaaree jàmm dina mën a dellu soit au niveau du Sénégal dinañu ko def ba mu mat sëkk et je pense que tey ñi ñu woo yëpp waxtaan ak ñoom kenn ku nekk it wax na en toute sincérité ci par rapport ak li nga xam ne moo nekk ci xolam ak lu mu yéene kenn ku ne ci boppam en tout cas amoon nañ mbégte bu baax a baax ak contentement xam naa ci kanam tuuti rek dinaa fi dalal suñu ab doyen di Demba Ramata Ndiaye moom mi nga xam ne moo dirigé journal boobee di Direct News nga xam ne sax am nañu tot ci téeméer ci publication en tout cas ci kanam tuuti bu ñu jógee rek dina fi ñëw toog bu ko defee moom it dinañ jàngandoo ensemble liggéeyu taskati xibaar groupe Walfadjri bi ñu tëj wàllum saccage yeeg ëllëgu Ousmane Sonko loolu lépp incha allah ci kanam tuuti la léegi-léegi bu ko defee ñu yaatal ko jërëjëf ba moo ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw di la sant di la gërëm di gërëm aussi Bamba di rafetlu émission bi macha allah di leen jox dig daje rek ba ci kanam incha allah. ci kon mu ngi noonu di jaajëfal ñi nga xamante ne ñooñu doon topp depuis ce matin ba léegi ñu leen jaajëfal ngërëm loo xamante ne nag amul ab app lañ leen di jox comme niñ koy waxee à chaque fois rek yéen a ñuy sawarloo yéenay tax à chaque fois suñu yeewoo le matin ñuy am sawarte ak mbégte jàkkaarloo ak yéen ndax tamit bu baax a baax gis nañu li nga xamante ne ñu koy gunge ci émission bi nii di Feeling Matinal xam naa ni seen émission la tamit moo waral nag lépp loo xamante ne war nañ ko mën a def rek incha allah dañu koy def ngir ngeen am mbégte bu baax a baax di gërëm Bamba mi bokkaloon plateau bi ak moo borom Bambay mi nga xamante moom laa bokkaloon plateau bi di leen jox dig daje Bamba na fi teew léegi ak invité boobu di Demba Ramatoulaye Ndiaye ngir mu yokk li nga xamante ne mooy xam-xam par rapport ak li nga xamante ne moom lañ tëj fële ca Walfadjri ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni journaliste yi dinañ koy daal di dund ci jamono Bamba dina ci ñëw ci kanam ak yéen après loolu dinaa ñëw ak yéen ak samay invité incha allah à partir de 15h après loolu laataa loolu sax dinañ dugal li nga xamante mooy xibaar yi après xibaar yi émission bi à partir de 15h dinaa ñëwaat teew fi ak ki nga xamante ne mooy Diagne Solution ak Abdou Aziz mi nga xam moo nekk ca APR di leen jox dig daje si kanam di jaajëfal Ousmane mi nga xam ne moo nekk ci technique bi comme ni ma koy waxee rek à chaque fois lépp loo xam baax na ci émission bi rek c'est grâce